mbokk yi ñi ngi leen di nuyu dellu si waat dibéer ju nekk niñ leen ko diggee woon ne daanu ñëw jël lenn loo xam ne moo ëpp solo ci li ñuy waxtaane ci réew mi te joxe ci ay xalaat wala boog wax ne nu ko déggee tey ji discours bi nga xam ne moom la njiitu réew mi président Macky Sall moom la def tey ji déglu na ci télé yeeg ci rajo yeeg yu gën a bari xañ na ña fa daje woon di waxtaan mooy ñi nga xam ne ci politique la ñu féete ñi ànd ak président ñi àndul ak moom ñi ànd ak président niñ ko séenoo woon ñoom ñëpp dañu rafetlu li nga xam ne moom la wax lépp lu mu wax nee nañu gongo ñi àndul ak moom itam dara baaxu ci dara baaxu ci dara baaxu ci rek lañ doon jiital waaye nag defe naa ne am na ñoo xam ne buñ dee ay seetlukat dañuy war di seet ba xam naka la ko ñi nga xam ne bokkuñu ci ñee bokkuñ ci ñi ci des ñoom naka lañ ko war a mën a dégg wala lañ ci war a mën a jàpp man li nga xam ne moom laa ci jëkk a jàpp ci wax ji nga xam ne moom la président Macky Sall wax ak sénégalais yi tey jii ñett rek la li mu gàtte nii moo gën a leeral ne ñett yooyu rek moo ko ñoroon tey jii benn bi mooy te moo gën a leer te moom la jëkk a wax xaj na sax tàmbalee na ci li nga xam ne mooy mbiru sport beeg football beeg ndam li nu am ak bànneex bi sénégalais yi am ci équipe nationale bi nga xam ne ñoom ñoo jël coupe d'Afrique bi ñëw léegi war a dem Qatar ci bokk ci juróomi équipe yi teewal Afrique ci coupe du monde bi loolu yëpp sax tàmbalee na ci waaye dafa mel ne lenn dong ko ñoroon tey jii te mooy li ko gën a ñor te loolu la wone mooy mbiri Casamance moom dafa mel ne dafa jàpp ne li nga xam ne moo fa xew ci fan yii mu jóge ci mbiri yi ñi doon jéem a toroxal ñi nga xam ne ñooy soldaaru Sénégal ñi nga xam ne bu yàgg ba léegi bu Sénégal xeexee ak rebelle yi ñu dem ba war leen a jekku am ñu ñëw ne kaay leen ngeen déggoo kaay leen ngeen waxtaan kaay leen ñu jubale leen ñu signé bu ñu delloo bay seeni ndëgër lay dellu si waat ñu daal di tàmbaliwaat la ñu doon def dafa mel ne bii yoon ki nga xam ne mooy président Macky Sall dafa ne jeex na tàkk waxataanuma ak kenn déggoowuma ak kenn négocié wuma ak kenn soldaar si fi mu nekk nii gars yi dal nañ seen kaw def leen loo xam ne rafetul jéem leen a toroxal jekku ngeen leen danaa leen bàyyi ngeen dem ba yegg fi ngeen bëgg a yegg yépp loolu mooy li gën a am solo ci li ma jëkk a jàpp te loolu dafa mel ni ko président Macky Sall waxee mooy bu kenn ñëw di ma tinu bu kenn ñëw di ma wax naan nañu négocier bu kenn ñëw di ma wax naan nañ delloo ci jàmm li feeg ña nga xam ne ñoo doon leen di aywa ña nga fa bii yoon xeex bi duma ko arrêté te ñi nga xam ne ñoom ñooy soldaar si lépp lu ñu soxla lu jëm ci mën a wéy ci xeex boobu dinaa leen ci jàppale ba mu mat sëkk lu ñu soxla nañu ma ko laaj loolu laa jëkk a dégg man ci li nga xam ne moom la wax te dafay mel ne itam ñaari kuréelu réew mi mooy ñi ko ñor fii mu nekk nii dafa mel ne yëngutu yi nga xam ne moo fi amoon daaw ak yeneen yi dox ci diggante bi tax na jàpp na ne réew mi tey jii ñaari kuréel dong ñoo mën a fexe ba ñu delloo ci lépp loo xam ne mooy tax duñu ko war a ragalati aw ay dellu ci réew mi benn bi mooy ñi nga xam ne ñoo yor mbili kaaraange gi moom laa wax léegi nee na leen lu ngeen bëgg laaj leen ma ko li ci des mooy ndaw yi moom dafa mel ne ci ñi ko jaaxaloon la bokk waaye fi mu nekk nii dafa ne danaa fexe ba nu may delloo si seen xel ngir mën naa am fa ñu ma tegoon ñu wàcc fa dégg ngeen ko lépp loo xam ne wax na ko ci mbiru koom-koom mi lépp loo xam ne wax na ko ci mbiru mbay mi ci koom-koom mi la bokk moom itam lépp loo xam ne wax na ko ci mbiru napp mi ci koom-koom mi la bokk moom itam da koy delloo ci waat ba tey ci ndaw ñi seenum xëy am na ñoom noonu la ñu tuddee xëy waaye daal mooy liggéey wutal ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ay liggéey bu waxee mbiru njàngale mi it dafa dellu ci waat ne li mu jublu ci waxu mbiru njàngale mi mooy nu ñuy def ba xale yi nga xam ne demuñu sax ci njàng mu sori mi ci université ci njàngum tubaab mën nañ leen jàngal métier mën nañ leen jàngal leneen kon fi mu nekk nii man ni ma déggee yëf yi mooy président Macky Sall yëngutu yi fi amoon ci réew mi ci at mi weesu ak li nga xam ne moo xew Casamance ñaar yooyu mooy li ko gën a ñor tey jii dafa mel ne waxam yépp ci loolu la ko jëmale li ci des lépp pour man mottali rek la waroon a doon yoo xam ne wax nañ ko waxaat ko waaye daal waxi Casamance bu ma kenn ñëwati ne ma
nañu waxtaane wala nañu déggoo wala waxi ndaw ñi lépp luy seen soxla lu ma ci xam lu ma ci man danaa ko def ndax delloo si seenum xel ba ngeen déglu bu may waxati ba bu ma leen waxee ngeen gëm ko dafa mel ne ñaar yooyu moo ko gën a ñor man daal ci li ñu mën a tënk ci gàttal loolu laa jàpp ne mooy li président Macky Sall doon waxtaane tey jii